maam li maam woote na la ilaha illallah falanbiyaay wóolu na wóolaay jiitu na silam pleeri moom la allahumma salli ala la ilaha illallah sayyidina muhammad salli wa sallim ya rabbi salli ala muhammad bilaay jaale yeeg janaaw yi ñoom la ilaha illallah booleem garab yi gëm na loon di tëgile werante naan ku wóolu Seydi allahumma salli ala la ilaha illallah sayyidina muhammad salli wa sallim ya rabbi salli ala muhammad bilaay yónneen bi wan na nu ngiram xalal nu yoonu aljana ñu sant la way rasul bu yiw bu Seydi Caabi Njaay moo tax ba bàyyi libaas ni leen waaw waaw da ngeen di wax te laaju leen war ngeen a gaaw ma àtte leen si yoonu diine Mamadu ay bakrul Buxaari Musa wala nafa waqat kafa li kamren fa silin bi noori Mamadu moo tax ba bàyyi libaas ni leen da ngeen di wax te laaju leen war ngeen a gaaw ma àtte leen si yoonu diine Mamadu bilaay bu ni siyaari jàmmalaay waaw waaw yor yor ba maam nangul na loolaay guddi diwaan nga jëm gi ker keraani moom manaay ga wóolu leen ni santana ndeysaan ki tax ma seeru Seydina bëggam ko naan ko amana koolu sant war na la bilaay war ngeen a xam ni jàngu neen jëfee woo ka moo di teen bu teey bu neex ca doo ca naan gojom ba ñeel na Mamadu li may si déeb rijaal waaw waaw su dee mu daane ko mbiram mënoo su ko misaal ñi gëm toolu xam na noo bilaay ki sat Xalima sësta tegtal bu wér tegtal baleer na cib xelam ni Seydi Touré yaa gëlam ne kon nu ràññe aw melam bu gaalu maam li baas rete ba gëm jalaani kaw sara koroog ñagaltu maam li baas ñee gaaye gëm ca kumpa bilaay saa maam li maam woote na balan bi yaay wóolu na laay jiitu na si lampileeri moom gaa yàlla yeen njanaa yi ñoo mboolem tareet yi gëm na loo nit ak jinne werante naan loolu Seydi Teet danga bilaay Limaamu Laay woote na balan bi yaay wóolu na laay jiitu na si lampileeri moom sama capeel ni law jongooñ mu saytu paaka jublu ko di ñaan ci buur bi bañ ko tooñ musal ka yàlla jiitu ko yàlla la yónni ngay nabi ngay seen gënal ginnaaw na bee liggéey nga am njërëm la mel sa yaari leer ya jol fekkoon ba yoonu diine seew ba ñëw gi doole yëpp daal
faraw ku fonk jaamu waa xosoo ay dama gisul ku mel ni maam Limaamu Laay dégguma ku wax ni Yàlla moo ma yónni moo ko wax loolu yaa saytu diine ji defar man yaa saytu diine ji defar di leen ñu sant leen lu waar ñi xeeñtu diine ngir sane waaye ñu topp téere yaa di bilaay danoo gisul ku mel ni maam Limaamu Laay te dégguloo ku mel ni Seydi dootu feeñ ci dun bi wóor na kii fexe bilaay ñu wetti giin danoo xamul bilaay ñu wetti giin danoo xamul ki man si diine ñëw dëggal dañee na laaju kii jubal te moo di góor gu laay bilaay mbay ndaw lu toll ci bagam muy dox di yónni ay ndawam muy bon di sànni aw xambam te xaw ma góor gu may raweey baay ku lay jaw sigil nga mboole max lu laay lay sigil sa baay baak sa maam sigil xalifa roowana ba saaba yëpp amaara bilaay may daw lu toll ci bagam muy dox di yónni ay ndawam woon di sànni aw xambam te xaw ma góor gu may raweey baxrul buxooril Mustafa waa na faada xab kafa li kambareel wayoo fi sinin nga neeri mu bilaay sama bi cofeel di law ni ngooñ ma saytu baaka jublu ko ni ñaan si buur yi bañ ko tooñ musal ga Yàlla jiinu nga aalim ya jam lu jiit jigam ma ne aalim ya jam lu jiit jigam ba jox ma diine ak room lu teewen te fay ñu gëm ba gaay jiitu woon te bilaay allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli ya rabbi salli ala Muhammad baay Abdoulaye Thiaw sigil nga mboolem ak lu laay sigil sa baay ba ak sa maam sigil xalifa roowana ba saaba yëpp amaara bilaay la ilaha Muhammadu Rasulullah waahidun